salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fii ak feneen gâteau gerte laa leen indil gis ngeen ko suñu gerte gi noonu dañ koy tànn ba mu set wecc c'est important ku ñu dindi yi am bën yi yàqu yëpp ba gerte gi set wecc gis ngeen ko noonu bu ko defee comme que mënuñu ko raxas dañuy jël torchon fomp gerte bi nettoyé ko ba mu set wecc ba di def tuuti dëwlin man nag li ma def ëpp na saafu dëwlin la ñuy def mais li ma def si dëwlin bi dafa bëri donc après boo leen di bees di ngeen galérer donc benn couvert rek doy na parce que dafay tax gerte bi dafay rafet mais man li ma def dafa bëri def leen benn couvert ou bien même ngeen bañ a def dëwlin du tout parce que après mooy gën a yomba bees voilà léegi bu ko defee dañuy ñëw nag saaf suñu gerte ba mu rafet gis ngeen kilo gerte rek laa jël li ngeen gisoon ci bool bi 2 kilos la parce que damay defar variété yu bëri damay defar gerte suukar gâteau gerte ak yooyu noonu parce que dama koy joxe cadeau donc du coup mi ngi noonu bu ñu saafee suñu gerte ba mu ñor ma daal di koy sotti ci plate bi teg ko ba mu sedd ma jël essuie-tout fomp excédent d'huile bi lii moo tax ma naan leen def leen lu yem wala ou bien bu leen ko def du tout voilà bu ko defee buñ ko fompee ba excédent d'huile bi yépp dañ gerte bi sedd li ñuy commencé def nag mooy mboxom gerte bi voilà dañ koy boxom pour dindi der bi gis nga ko noonu da ngay boxom di frotter di boxom di frotter boo paree bees ko ba gerte bi set wecc gis nga ko noonu après bi ñu paree boxom bi ba bees ba mu set li ñuy def rek mooy di gën a beesaat gis nga comme ça xoolit yi des yëpp génn gis nga ko nga daal di ëf lépp topp la nga beesaat ba mu set wecc boo beesee ba amatul benn xollit lu ngay def tout simplement mooy ñëw teg gën suukar mooy gën yi nga xam bu ñuy defar suukar ay mbuuraakeek yooyu moom la ñuy utiliser boobu la ñuy jël raxas ko ba mu set daal di ñëw nag def suñu gerte dëbb ko gis nga ko noonu danga koy dëbb dina am ay yoo xam day des donju pour mu am mâche du mokk rumbax maanaam da ngay sàjji rek ba mu nooy nga daal di ñëw jeqi daal di ñëw nag sotti voilà bu ñu dëbbee gerte bi ba mu ñor ñu teg cin bi daal di ciy def suukar pour liibaru gerte liibaru suukar voilà mi ngi noonu 1 kilo gerte 1 kilo suukar bu ko defee ma daal di ñëw te caramel bi à sec la commencé di koy yëngal gis nga ko noonu yaa ngi seetlu ni que ni mi ngi ruy di changer texture gis nga ko xaw a jaxasoo mais da ngay koy def feu bu yem rek parce que caramel bu nice la ñu bëgg donc du coup doo ko yàkkamti da ngay jël sa temps di togg caramel bi ndànk-ndànk ba caramel bi yépp seey bu seeyee bul sa xaar mu foncé da ngay daal di sotti sa gerte sinon rek après mën nga am caramel bu foncé te bu caramel bi xamee rek dafay amer donc gis ngeen ko ni temps la ñuy jël di yëngal di tojaale suukar yi comme ça caramel bi maase gis nga ko noonu yëngal ko énergiquement di toj suukar bi buñ demee ba mu seey rek ñu jël suñu gerte daal di ko ciy sotti man kilo laa dëbboon mais gis nga di nga gis ni kilo bi sax des na kon liibaru suukar laa def nii mais def naa un peu plus de kilo bi voilà gis nga sotti yëngal énergiquement amalgamé caramel bi ak gerte bi gis nga ko ma daal di ciy dolliwaat daal di yëngal voilà gis nga ko noonu ba mu amalgamé wu gis nga ni muy commencé di foncer ci côté bi ñor na ma daal di def dëwlin ci sama plan de travail silicone bi ku amul silicone bi jëlal papier sulfurisé nga daal di ko ciy def ci dëwlin commencé nag travailler ko tuuti gis nga ko moom nag liggéey bi dafay gaaw balaa muy sedd sinon su xasee ba sedd rek pour nga manipuler ko problème la parce que day wow koŋ voilà gis nga mu jël suñu rouleau daal di koy étaler buñ ko étaler nag dañuy ñëw commencer dagg mais gis nga ñun bala ñuy pare dagg bi am na loo xam jot na dëgër mais su dëgëree da nga koy teg ci papier sulfurisé dugal ko ci four bi rek bàyyi ko benn 4-5 minutes mu nooyaat nga génnewaat yeggale sa dagg tranquillement loolu mooy astuce bi mais sinon gis nga ko ni maa ngi gaawantu tàng na bugguma mu sedd lu nekk nag utiliser naa ko pour dagg ko mais sama xel moo demutoon ci ciseau mais boo leen amee ciseau moo gën a gaaw foofu sax paaka bi gis nga ñu daal di koy def suñu forme yi nga xamante ni bi moom la ñu bëgg jëlal gis ngeen ko ni gaaw yomb efficace ku mu neex nga courber ko mais comme que tàngoon na awma temps wu courber yépp mais voilà mi ngi nii xoolal nu mu nice c'était très réussi xoolal li jëlal ñu dagg ko forme yi nice beneen bi ñu courber ko comme bii gis ngeen ko nii mi ngi nii lii lañ leen indiloon tey j'espère que recette bi ñu leen indil neex na leen jëlal suñu gâteau gerte pare na xoolal ma lii rek c'est satisfaisant gis ngeen ko noonu bu leen hésiter reprendre ko te ñuy moytu bu baax nag suukar parce que suukar bu bari baaxul c'est pas parce que ma leen di proposer ay recettes suukar rek que tout le temps da ngeen di def ay recettes suukar mën ngeen ko di def mais à manger ak modération merci beaucoup à Ngati et à Diarra ci tournage bi